xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD waa Front pour la résistance de la démocratie et de la république bii di FDR démb amaloon nañ akub délégation bu am solo dem dal di seeti Serigne Mountakha Mbacké di xalif généralu kullu murit ci li ni mel nag waa FDR dañoo amaloon akub délégation bu am solo bu bari lool ay personnalité ci personnalité yooyee mën nañ see lim Amadou Mame Diop mun see lim kii di Omar Sarr waaye tamit mun see lim kii di Modou Diagne Fada mi nga xam ne moom mooy seen porte parole kookee di Modou Diagne Fada nag kàddu yu mu fa yëkkati jëmale ko ci sëñ bi moom mooy que ne da koo xamal que ne gouvernement bu bees bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ci réewu Sénégal def nañ ko ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne nguur gu bees gi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jiite luñ fi nekkee moom mooy di amal ay arrestation arbitraire maanaam di jàpp ñi nga xam ne kenn war leen a jàpp ba noppi jël ñooñee daal di leen di tëj ci kaso bi te ne ñooñee liñ amal rek moom mooy daal di joxe seen xalaat jëmale ko ci ëttu politique bi maanaam ay doli d'opinion waaye tamit ne gouvernement bu bees bi liñ fi nekkee moom mooy ay intimidation maanaam di tiital nit ñi di leen xoxatal di leen xoñañal ngir bañ nit ñi génn daal di àddu jëmale ko ci luy xew dëggantaan ci réewu Sénégal kii di Modou Diagne Fada daal di wéyal di xamal xalif bi que ne ñoom dinañ daal di génn daal di amal akub doxu ñaxtu ngir daal di jàmmaaloog góor gu bees ku fi daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.